Oh, bana bana ye. Bana bana ye. Asiko bana bana ye. Asiko bana yo. Ekoma wo. Ya ñu may ko mu entraîné.
supporter lépp lamb moo la ko bële. loolu waxu mbër la dimanche yaakaar wax jarul muy bëri waxoon naa ko dama koy waxaat seq maa moom wax ju bëri. ah. li ma seqal moom mooy arbitre la ma duma ko daan. billahi wax nag ndax yaa moom. arbitre duma ko yàlla duma ko yàlla est-ce que yomb na. waaw te dimanche yaakaar yàlla na ko yàlla may jàmm ma jàmm ba dimanche incha allah. nee na dëkk nga ko ci mbedd Rebeuss fu ne dëkk nga ko fa. ñemee ko dëkk. loolu lay wax la lamb moo ñu boole ñu war a bëre. mosoo koo dëkk. dañoo def suñu ay preuve ba ñu lamb boole ñu war a bëre da bàyyi wax yooyu noonu. génn Lansar dugal Lansar. jaar baax maa ngi am jàmm baax a baax. am ngeen mbër mi ngeen jël. bu baax a baax bi mu ñëw ci lamb fi la ma fekk ñun lamb dañ ko tarbiyee te lamb du ay wax te combat bi ñoom dañ ko jël ci ay wax yu bari te incha allah jour si dina lay wan ne ñun li ñu teg suñu lamb yëpp dañ ko doon liggéey te bari na ñu ci defoon commentaire te biñ gisee ñoom ñaar yi Dakar lu ñu ci bari seen discours changé na te incha allah jour si seen discours dina gën a changé su xeexee ma duma ko su bëree ma jàpp ko daan ko incha allah. lan ngay wax amateur yi ne moom moo dàq bëre moo dàq xeex. waaw non am na ci droit lamb jëpp ñu analyse loolu la ñu wax te man mii sax su ma doon def analysement loolu laa doon wax ndax amateur laa mais naa la xamal ñaar booy bi dañ koy yar tarbiye ko ñoo ko ñu ko dugal ci lamb yóbbu ko mbapat dafa mbapat ba ni mu ñëwee lamb benn lambam yombul benn defet lamb Mame Balla Norikil moo ko daan benn defet lamb ci lamb Mame Balla Norikil moo ko daan te incha allah suñu 12e victoire mooy contre 15 dinañ ko duma danañ ko daan. mais moom nee na du mag xele la comme moom. boo xoolee coin sax ne moom ak kii xale la juddoogul coin soo ko mag fop ne loolu sax kontul loolu sax kontul mais sport la sport mag da koy def gone da koy def sport de combat la mais incha allah rabbi su bëree mu duma ko daan ko. su jàppee daan su jëlee du xeex coin si moo la gën a xam ne du xeex sax amul fi taxaw ak duul ma tënaa day xeex non non. lan ngeen di wax supporter yi. waaw si bopp waaye si bu soobee yàlla yi indi esat 100 car lépp la incha allah ñu ngi préparé di woo autorités yi nekk Dakar Plateau ñëpp ñu jàpp ci te xam ne seen ndaw moo soxla muy doomu Rebeuss di doomu Plateau di doomu Médina di doomu Fass Gueule Tapée ñëpp moo soxla tey dimanche ñëpp ñu gunge ko jàppale ko dem stade daan koy si booy àndaan ñibbi si ci jàmm ak salaam yàlla ci yàlla yóbbu ci jàmm mu jeex ci alhamdulilah rabbil alamin te ñu am ndam ci barke alxuraanu karim. merci beaucoup. jërëjëf ñu ngi ñaanal site bi tamit suñu borom gën ko taxaw ba li ngeen bëgg ci làmb yàlla defal leen ko te làmb képp ku ci yëngu rek da ngaa bëgg am dara li ngeen ci séntu yàlla leen ko yàlla jox ci barke alxuraan bëggee nañ leen. fay naa la. yaa ngi ci jàmm. sant Serigne Touba bi wér. man di waajalee bés. waaw pare nañ dimanche la ñu xaar rek di ñaan yàlla may ñu dem ci kaw Coins xam ne Rebeuss gépp ñu ci gannaaw Double Moteur di ko dooleel. est-ce que xam ngeen ki ngeen jël kan la. xam nañ ko bu baax champion la ku nawloo la ku respecté la jox nañ ko cër mais bu dimanche bu ñëwee mu xam ne doomu Rebeuss bi ñëw na saa bi ñëw na. ñu ne moo dàq bëre moo dàq xeex. na jël lépp ba dimanche mais bu ñu dajee bari yàlla xam ne bëre xale moo koy def. waaw xam ngeen ne du mag xale la comme yéen. ñoo gën nekk xale waaw moo ñu gis moom ba mos a bëre grand combat ñu ngi soog a bëre grand combat ma xam nga loolu mos a bëre grand combat ñu ngi soog a bëre grand combat waaw dañu ñaan ndam ci kaw Coins rek yàlla may ndam ci kaw Coins waaw. wasalaam. yaay booy. xam ngeen ki ngeen jël kan la. waaw xam nañ ko Double Moteur dañu bokkoñ ñun ku bëgg a plateau rek ñu bëgg la mu doon suñu waay ñuy ànd ak moom mu ñuy tetee di ko ñaanal ndam mu dóor mu yàlla dogal mu dóor Coins mu daanu. waaw xam ngeen ne combat bi du yomb ci yéen. non du yomb parce que ñu ngi gars yi jàppale nañ ko mobilisation bu am doole la ñu andi Iba Mar Diop bu neexee yàlla di woo waa plateau waa Ñattu Xeer waa Rebeuss waa Sandiaba gars yi ñoo leen di ñaan ñëpp ñu ñëw ñu accompagner Double Moteur suñu doomu ndey suñu xarit suñu mag parce que bu ñu amee combat dañuy sonn jàppale ñu autorité Rebeuss yëpp ñu ngi ci ginnaaw autorité Dakar plateau yëpp ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam bu sedd gu ci kaw Coins. mais Wassinto dama gis ñaari combat nga am. benn défaite benn victoire. ma gis Wassinto mel ni champion yu mag yooyu. waaw mais xam nga man maay mbëru askan wi man amateur yi ma bëri man la mbëru askan wi mais amaat naa combat man ak Kër de Kara man boo gisee mel noonu man tey jii bu ñu dinoon dëggante ci lamb kon du ma bëree mais man lamb daf ma yaakaar ma doon doomu wax dëgg Ñattu Xeer. waaw am naa combat man ak Kër de Kara dina sama waa koñ nag dama ñaanal ma am ci ndam ci moom Assane Ndiaye production moo ko taxawal waaw. kañ la. amagul dat nag mais bu amee dat incha allah nañ déggante bu neexee yàlla. ok incha allah mooy loolu. maa lay fay nakamu lépp jaam. ça bien. nan ngeen di waajalee combat bi ndax xam ngeen adversaire bi ngeen jël muy Coins. waaw Double champion la di sunu waay di sunu xarit ñu bokk koñ mu dëkk Rebeuss ñu dëkk Médina benn la ñooy ne ci géej gi chaque jour ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam rek waaw kese. mais moom Coins nee na combat bi du yomb ci yéen. non combat benn yombut muy man ak sama morom ak keneen a ci yam ku ne ci da ngay sabablu rek ñaan yàlla mu yor ndam mu may la ndam
moom liggéey na li mu war a liggéey ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam rek point na ko jox cër rek def li mu war a def ëpp ko doole dàqu koo bëree mooy loolu. non amateur yi moom yaa ma gën a xam ñoom moom lamb chaque jour ñu nga fa combat bi lamb ji amul mën a bëree dàq bëree yàllaa lay dimbali nga bëree daan dem sa yoon leneen amut. coow li bari na signature contrat xaw ma boog xaatim. mais coow li bari sa diggante ak Zarko lan la. non Zarko champion la doon grand frère may ñu saat il faut coow li bëri daa fekk xale buy dem yoonam mu may ko saat kon il faut coow li bëri quoi mooy loolu. Zarko nee na moo la fit. waaw moo la gën a doon der. waaw moo la dàq bëri. waaw mais loolu yëpp na jël ba suur ba te dama koy daan ci kàttanu yàlla amul leneen ci lépp laa ko teg. loo xalaat rek teg naa ko. gis na yaa ngi jóge géej léegi ñëw fii. non déggoo li ma la bu dee wàllum entraînement ak doole moom na dem toog xaar quoi. waaw loolu sama yëf la. lay wax sa supporter. ñu waaj rek def niñ daan def ma ñëw jàpp ko daan ko dem sama yoon point. kaay bawal daa aye de. bawal aye pour ci jàpp dañ lay daan dem. non double ñu ngi koy ñaanal yàlla def. gaawee comme ni sa combat gaawee démb. incha allah rabi champion la jàmbaar la suñu grand la dañuy conseillé bu baax incha allah. kera am na loo xam ne am na sa open press nga pare presse bi di xaar nga wax nga dem gars yi mujj a dem ñoom tamit mu andi benn saar ñàkk a déggoo loolu loo ciy wax tey presse bi. loolu dañuy tudd jégalu ñun presse bi ñu leen fi nekkal ñoom lañ fi nekkal ñu ngi jégalu bu baax a baax presse bi loolu noonu nekkul suñu sago na nga dem mbooloo bi nga bëri woon. Gan. waa Paris ñu ne waa Rebeuss waa Paris ñu ko yóbbu et ba jiwul may leen di tuuti Double Moteur ak loolu lamba ngi nii Double Moteur supporter yaa ngi nii Double Moteur adduna ngi lay seetaan ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan. waaw auzubillah bismillah inna wani yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba gàttaga la ma Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni gannaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur dañuy sant ñu fi teew ñëpp di nuyu ñu fi teew di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi waa Touba waa Ndiassane waa Tivaouane waa Kaolack waa Thiénaba di nuyu ñëpp di jaale képp koo xamante ne tey jii nii génn nga àdduna ci waa axlu lamb ñu ngi la koy jaale di ko jaale waa àdduna di ñaanal yàlla ñu fi des yàlla yéexe leen te bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam waaw. Double Moteur c'est pas la première fois ngay dugg Lansar yaakaar naa ne Lansar dugg nga fa dañu fa am un grand champion tey nga duggaat Lansar war a daje ci nga xamante ni moom mooy Quench est-ce que xam nga xale bi nga jël doomu bari ñëpp. waaw dañuy sant yàlla rek ñu ne xale lañ bàyyiwuñu xel sax dugg ci écrit duggaat fa bàyyiwuñu sax xel loolu ñun Dakar Plateau lañ dëkk si taan bi lañ dëkk kon suñu ay adversaire ñoo nekk ci banlieue bi ñuy bëreeg ñoom moo tax duñu bàyyi xel sax ay dugg ci écrit génnaat fa dugg fa suñu ay adversaire ñoo fa nekk ñuy bëreeg ñoom rek waaw lam moo ñu boole ak ñoom ñu war a bëreeg ñoom parce que ñun waa côté bi duñu bëri suñu biir parce que boo ñëwee Open Presse bi tey gis nga ñi fi nekk gis nga fi waa Bawol gis nga fi waa Fass gis nga fi waa Médina gis nga fi waa Gueule Tapée gis nga fi waa Colobane gis nga fi waa Niayes Thioker gis nga fi waa Rebeuss gis nga fi waa Sandiaba gis nga fi waa Dakar Plateau bi yëpp xam nga gis nga fi Dakar ba Cap Manuel gis nga fi ñëpp tey kon loolu moo tax ñun duñu bëri suñu biir ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon waa banlieue bi rek lañ mën a bëreel loolu moo waral tey jii nii tamit fu ñu dugg rek mën nañ fa duggaat loolu kese la. keroog ci signature bi ci biir Bantamba TV da nga ne combat bi dina am xeex dina am bëri est-ce que mën nañ xaar loolu. waaw loolu lu leer la li ma waxoon laay waxaat rek ñun ay ndaw lañ préparé nañ li ñu war a pare liggéey nañ li ñu war a liggéey amaana li ñu pare wuñu sax pour combat bi pare wuñu sax pour combat bi nii li ñu liggéey du sax pour combat bi nii xëy na adversaire la boo xam ne làmb moo ñu boor ñu war a bëri rek nee naa ko wax ji du mu bëri sama diggante ak moom mu ngi génn ci site internet yi nag di wax boobu ba léegi kenn gisuma fenn wax ji du bëri lenn laa seex ak moom mooy dimanche la 7 arbitre sifflé ma duma ko daan ko. ak dégloo
man sama question lenn la mbër moo xam ne maanaam da ngeen di bëri maanaam moo la jiitu si làmb depuis 2009 mu ngi ñëw nga ñëw 2015 am na ñu bëri ne nañ dafa retard moo tax jël la ñeen ñi di wax ne moo la dàq bëri yow keroog seetaan nga ko ma laaj la nga ne waxi dof lay wax ndax waxi dof jooju muy wax ça veut dire que kon da nga jàpp ne moom bëri boobu ñu koy jiiñ wala mu jàpp ne yow yoon woo maanaam adversaire boo xam ne day jaar jàll. waaw Babacar wax nga wax ji. waaw lamb gëm la te ñun dañoo gëm suñu bopp moom 2009 la dugg si lamb ñun 2015 lañ dugg si lamb boobu léegi ñu ngi béy suñu waar. yaa ngi dégg dañ ko fekk si yoon bi dañ koy pousse continuer suñu yoon amuñu dara lu ñuy sikki sàkk si moom wala lu ñuy xel ñaar si moom waaw loolu kese la. mais est-ce que pousse Quench yomb na parce que Quench mbër la mi nga xam ne bëre moom danañ mën na ko lool yaa ngi dégg am na ñoo xam ne sax jàpp nañ ne bu ngeen jaxasoo ci wàllu bëre Double Moteur mën na am ay jafe-jafe est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel. pousse Quench bu jëbee suñu ñu teg suñu ngeen bu bàyyi bëre parce que moom ñu teg suñu bëre wax naa la ko sànq si biir wax Babacar booba léegi moom mi ngi gën di wax gisoo ñu fenn ñu gën di wax daa am fu ñu teg suñu bët wallaahi azim du ñu tëdd sax boo koy xalaat wala ñu koy sikki sàkk moom te la set yaagatul la set lay leer incha allah rabbi dañ koy ñaanal jàmm nag ñaanal ko suñu bopp ba la set incha allah. combat bi lan moo koy gagné lan mooy gagné combat bi est-ce que Double Moteur tamit xam na niveau combat bi muy bëre maanaam niveau bi combat bi fan la ko mën a yóbbu combat bi. waaw xam nañ ko bu baax xam nga moo tax préparation bi sax bokkul ak yeneen préparation yi ndax combat bi ku ne xam na ni yàgg na def na attaque lu tegu presque 2 ans ñu def ci ay sacrifice nag laqatu suñu ruq daj ci ay coono def ci xaalis bëree bëri ñu ci profité tamit di ci santaale ku ci mel ni Abdoulaye borom Somone parce que tamit diiran bi ñu nekk foofu noonu yëpp mu ngi ñuy taxawu lépp lu war si ñun manqué wuñu nekk technicien ay conditions yu bien di yëkkati xaalis bi waxtaan di ko def si ñun ak maire Somone bi Bokar Sadj xam nga ak ku ci mel ni tey jii nii Cheikh Fall aluminium Double Somone mais moom nee na da nga dem ba Somone dëkkam da ngaa ñëw ba dëkkam làkkatu fa. waaw loolu ay wax la rek fii lamb ñëpp xamante fii ñëpp xamante man li ma xam bari du ma ko wax yaa ngi dégg parce que lamb ñëpp xamante yooyu amul sens Somone ay nit laa fam yu baax yu may jàppale taxaw ma gis ni ma taxaw ci combat bi jàppale ma leen di woo nag ci combat bi aussi tamit ku ci mel ni seen monsieur le maire ku ci mel ni Cheikh Fall aluminium ku ci mel ni balaa ngay woote est-ce que xam nga ni ki ngay bëreel xeexkat la est-ce que yaa ngi bàyyi xel xeex bi. waaw pare nañ ci lépp ñun liggéey nañ lépp lu ñu war a liggéey ci côté xeex bi ñu ko def bëre bi pare nañ amuñu dara lu ñuy sikki sàkk ci moom ñun laaj ñu ko dara leen lañ koy laaj mooy na dëggal boobam taxaw loolu kese lañ ko sant ci combat bi sant ñu ko leneen. Quench nee na jaay ma ñëw Quench nee na mobilisé na 40 car la mobilisé yu war a jóge Bargny nee nañ war a jóge Tëngéej ñëwagul est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel Rebeuss fu ngi bàyyi xel loolu. waaw loolu noonu li ciy wax du bëri parce que suñu papa Abdou Khadir Gueye ngi nii moom dañ koy sant di ko gërëm yaa ngi dégg futur maire mu ngi nii taxaw yaa ngi dégg tey ku ci mel ni ay Baba Touré ku ci mel ni suñu papa Diop si boo nee mobilisation ci Rebeuss la fekk baax ñoom nag benn message boo xamante ne daf ñu métti ñun ay doomu Dakar Plateau lañ ay doomu dëkk bi lañ ñu nekk fii ci gox bi suñu maire Alioune Ndoye bëri naa 11 combats musuma may 100 francs waaw doy na loolu dama koy wax mu koy dégg loolu kéemaan wax naa comme moom nag mu koy dégg jàkkaarloog naa ak moom wax ko mu koy dégg mu ne ma dina ma jox rendez-vous am ñu ma boole si ay nitam ma leen di woo mais dañ may dawal fem te man du ma topp ci ginnaaw kenn di martaatu kenn dañoo nekk Dakar Plateau juróom bi yoroo bu màggee bi ñu nekk ay doomu gox bi nekk ay porteur de voix man ci réew mi dara kon ñun suñu jugee ñoom dañu war a dooleel yaa ngi dégg ñoom dañu war a dooleel mais gisuñu suñu bopp si maire bi Alioune Ndoye man gisuma sama bopp ci moom loolu dama koy message la nag bu may laata pour mu dégg ko su ma jàppalee daf ma war a jàppale su ma jàppalee daf ma war a jàppale parce que man doomu dëkk bi laa ñii nag di ma jàppale du ma leen yemal ak lenn ñi may jàppale tey jii du ma leen yemal ak lenn ku ci mel ni Abdou Khadir Gueye mii waaw loolu di nga ñëw ku ci mel ni ministre Mame Mbaye Niang di nga ñëw ci loolu waaw Double waaw El Hadj Keita ñëw na mais dama bëgg nga déglu sama question. waaw tey jii yaa ngi war a bëri ki ma tane mooy Quench mais tey est-ce que sañ ngaa xeex ak Quench wala sañ nga koo jël. waaw déggoo li ma la wax loolu dama ci ñëwaat rek. combat booy dem da ngay waaj lépp te waaj nañ lépp lu ñu war a waaj. muy xeex muy bëre muy lépp lu mu laaj rek ñu def ko incha allah en tout cas ñun sax duñu ko dara lépp lu koy am ñun ñoo koy def ñun ñooy xale bu bës waa ñun ñooy diriger lépp lu koy am ñun ñoo koy def waaw. caméra yi tam
ñëwal rek sa waay ñëwal rek. waa de mais. boy. ñu lay laaj gars yi bisimilah ñu dégloon de ah. ok waaw. Double da nga bëreeg Mame Balla excès de confiance daal la nga ñëw yaakaar ni yaa ko mën da nga koy duma da nga koy daan est-ce que du Double boobu lañ nar a gisaat bii di ñëw est-ce que yaa ngi suuf tamit. loolu ñaanuñu ko yàlla loolu ñaanuñu ko yàlla. waxal fii. waaw loolu ñaanuñu ko yàlla ñu ne ay xale lañ te xale du juum ñaari yoon. waaw loolu nag lu mënul woon ñàkk la suñu carrière. waaw fàtte nañ ko ba léegi ñuy nekk suñu yoon di bay suñu waar te am naa yaakaar ne tamit màgg nañ ci làmb bu dee as tuut ndax am na ñu nekk suñu ginnaaw ñoo xamante ne tey tamit doyloon nañ leen ñu ñuy teg ci code kon am nañ yaakaar bu baax a baax ni loolu dootuñu dal incha allah rabbi. mais ci noonu la sax doomu ndey ñëwee El Hadj Keita mi ngi nii. waaw may profité di ko sant El Hadj Keita. El Hadj ñëwal. waaw muy doomu El Hadj ngi noonu ñëwal. waaw di Neymar de la musique sénégalaise. El Hadj nekk nit bu baax sama waay di ma jàppale ku ma yàgg taxawu di ma jàppale di ma defal lu nekk di doomu Medina di doomu Ndakaar di doomu àdduna ñu koy ñaanal may kontaan ci moom bu baax a baax a baax di ko sant di ko gërëm. El Hadj lu waral teewaay bi tey. avancé ni waaw salaamaaleykum. sigil xool caméra yi. lii sama teewaay Double Moteur sama xarit la yàlla dafa def man ak moom depuis ba mu nekkee Double Moteur ba léegi dañuy jokkoo dañuy woowante téléphone dañuy waxtaan téléphone saa yu amee combat daf ma koy wax man tamit lu may def da ci dugal loxo moo tax tey ma teew fi pour dooleel ko wax ko ni El Hadj Keita bi ci ginnaaw Double Moteur yàlla na ko yàlla may ko. loo koy wayal loo koy wayal loo koy may. waliyaane. ah. waliyaane. kuy bëree da ngay daan. waaw mbaa ñu daan. sama champion wulu naa la muy Touré yal na la yàlla may ndam. waaye la joy waa Double dernier mot lan ngay tàggoo. waaw dañuy profité tamit di sant suñu président Saliou Diop ñu koy sant bu baax di nañ taxawaayam waaw di sant sëñ Sidi Mbacke alxuraan bu baax a baax borom jàmm gën si gàmm baaw sëñ Mbaye Wade alxuraan ñu koy sant bu baax a baax borom yàllaay kese di nañ taxawaayam waaw xam nga di sant tamit ku ñu mel ne sëñ Fallou Maraxew di sant sëñ Abdou Karim borom Bakary Malawa ñu koy sant bu baax di sant suñu sëriñ Mame Thierno Mbacke imam Mame Thierno Mbacke imam ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm yaa ngi dégg Mame Thierno Mbacke imam ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm suñu sëriñ suñu yaakaar tey di sant borom Daaru al Mufti Babou Laye Babou Thierno ñu koy sant bu baax gis nañ ñaanee gis nañ taxaw bi waaw xam nga di sant tamit Baba Touré parce que ba mu jàppee ba tey baawul ñu koy sant bu baax a baax bëgg nañ mu sant si suñu kàddu parce que moom moo fi teewul suñu papa Diop si te ku ne xam na ne Diop si mooy suñu lépp kon bu fi teewee tey jii nii ba du Diop si lañ koy xoolee bëgg nañ tamit ñu may ko mu sant kàddu tuuti waaw kan waa gars yi may nañ ñu tuuti rek